journaliste rek man xaw ma ci sax waaye da ngeen am tuuma. da ngeen am tuuma. tuuma ji nag xam naa ne du loo xam ne lu nekk lu mën a wér la. ndax nit ñi dañoo bokkul xel yi bokkul jikko yi bokkul yaakaar naa ne journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet xel mu baax am na jikko ju baax te si dara boromam yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax. kazaalika safaan bi it noonu rek la def kon na ngeen góorgóorlu bu baax xam ngeen dëgg xam ngeen fen xam ngeen luy dëgg xam ngeen fen di ngeen góorgóorlu ba luy dëgg rek na ëpp seen i wax ak seen i bind ak seen i yëngatu la dul dëgg na ngeen góorgóorlu bu baax di ko wattandiku seen kem kàttan foofu rek laa ci yem jërëjëf foofu rek laa ci yem noonu dong la demee bu leen jombale dara bu gisul sëriñ rek ñu ne nga defe ne moom taxawaayam bi daa jomb déedéet jëmukaay wutukaay benn yàlla rek la yàlla rek fi nekk waaye dafa moom moo waxaat boppam ne ki gën a tedd mooy ki gën a ragal yàlla wax ji jeex na jërëjëf sëriñ ak taalibe bi foofu rek jërëjëf Mbacke jërëjëf yàlla ngeen fi yàgg lool te nañu bokk góorgóorlu bu baax maag yéen a yem képp ay jaam rek lañu fa suñu borom yàlla boo ko nu digal boo nu tere noonu rek la demee. jërëjëf Mbacke yàlla suñu borom mayoon mën a fëx rek wuti si yàlla. doon yàqal dara. doon yàqal dara ci suñu cëru adduna bi. ndax suñu borom noppi na kenn ku ne lay sa cër yàlla noppi na ci. foo nekk mu fekk la fa ak moom. ana kon li ci am solo daal mooy nañu xam ne am nañ borom nañ ko gëm. bu ñu ko gëmee ba noppi ñu xam ne moom moo digle lii xam nga jàng rek la wala nga laaj moo digle lii moo tere lii ñu góorgóorlu ci la mu digle luñ ci la mën suñu kem kàttan ñu góorgóorlu ci la mu tere daw suñu xel bakkan suñu kem kàttan wax bépp a ngi ni téere yi aadama téere yi gàpp gi lépp lii rek fi nekk jërëjëf Mbacke jërëjëf téere yi li ñuy bare ak alxuraan ak la ko jiitu woon lii dong la